réel loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi doon wax nañ ko. maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manam nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jooju loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko waroon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëñ Sidi Moxtaar addi boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko rek kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi lu ñu dégg gëm ko duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nit adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci at balaa ma ñaata ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggal Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la de moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen njëkk liñ ñi def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen te lii ma la wax yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp a ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi mooy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp loolu daa martal leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fis ci màggalu Tuubaa gi